ay cas man bii moom daf ma romb parce que jigéen ñi mënuñoo fëlee fu ne ku nekk naan li ma dund liñ ma def bu ma ko waxoon liñ ma def. asalaamaaleykum. waaleykum asalaam yaay booy ñu ngi lay ziar. tonton Bara ziar naa la. delloo nañ la ko foo ñuy cuqataane yow. Mbour. Aïcha depuis Mbour Sénégal yow la ñuy déglu loo indi. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp aussi. ñëpp a ngi lay fay. di ziar aussi suñu tonton bi génn léegi xam naa aussi comme niñ ko waxee rek des fois wax ji day dugg génn. yaram bee tàng suñu ustaas yaram bee tàng waaye dinañ ko ubbil groupe WhatsApp lañ koy ubbil dugal ko fa bu ko defee mu dugal ay audio di ñu waa dañu delloo si ci yàlla ndax ñun delloo si ñu moo yombatul ndax dañoo xas ba départ. yombatul moom. en fait yombatul Aïcha. di ko mastaw bu baax a baax ndax sëy moo ni mel mën naa ne ñun ñii ñëpp jaar nañ ci. ndeysaan. dama naan ku njëkk a yuuxu dangaa gorewul parce que nekk na loo xamante ne nii tant que du ci mën a xam lu nekk ci biir. waaye dañuy sant yàlla rek. man nag li ma ci wax bariwul ndaxte artiste la dugg ci nitu milieu kon ñaar yëpp milieu lañ te àdduna wërngal yëpp ñëpp leen xam. su doon sama rakk la man du def interview bi ndax ku nekk am nga say raison. waaw si laay ñëw nii xam nga ku nekk am nga say raison te su doon nit luñ la def nga génn ci internet bi wax ko kon su yàggee yaakaar naa ne sa vie bi yëpp nekk ci biti muñ na fa dëkk bi yëngu. génn na ci sëy bi ku nekk ngeen naan ndaxte lii ndaxte laa mais yàgg fàtte woon nañ ko mën naa ne ba mu génnee ci sëy bi ñu bari wax nañ ko lu nekk waaye bàyyi woon nañ ko coow jii nii moo tax nit ñi jugaat ci mbirum ndax fàtte woon nañ ko sénégalais xam na benn affaire maanaam lu ne bëreet ñëpp a ci waxandoo mais buñ la xasee ba bàyyi nañ la. su doon sama rakk nag du ci def interview maanaam jël benn affaire buñ ci pare nañ ci mais nag su doon sama rakk la du ko def maanaam góor dafa mën sos ngeen baal ma ci kàddu gi du ñëpp mais surtout nitu milieu dafa am ñoo xamante ne dañoo mën a sos ndax tey am na kàddu yoo xamante ne ndaxte génne na ko pourtant man mi di jigéen am naa réponse yoo xam ne su ma ko fa placé woon tey jii nii loxo dar gémmiñ te wax ji rëy na rëy goo xamante ne ni tey Mario Mbaye sama xol bi tàngal na ko parce que mën naa ne man li ma dund ci sama àdduna ci sama sëy man billaahi wal kitaab bi ak ma ñàkk sama ndey ak sama baay xaajat ma ndaxte dund ko te maa ngi toog ma sàmba xamaluma ma demba xamaluma yow mi toog di wax ak ñun nii ci Nabil Moustapha penku laa jublu taxawal foofu xaajaat ba am na solo de ndate li mu wax ba àdduna Sénégal yëpp di jooy yow dund nga loo xam ne xaaj bi ndate dund ko xaajaat ba ndaxte dund ko yow de bu ñu xaajaat ba laa ndax boobaa nelaw ñàkk nelaw mën na fee xaj léegi may ñu rek ci li nga dund may ñu benn rek ma xool comme lan moo tax man dama koo bàyyi sama ginnaaw xam nga lu tax tonton Bara parce que dara boo ci topp di ci waxaat da lay détruire nit da ngay savoir tourner la page pour nga jéem a nekk ci leneen. bu laajee nga lakk livre bi sax nga lakk ko waaye xam nga nooy def nag. xam nga lan moo tax déglu ma rek xam nga lan moo tax. waaw. Bara ndaxte ci àdduna la xamee Mario Mbaye. ba muy juddu ànduñu buy dee du ko yóbbaale. déedéet. du dëgg kon ci àdduna gi nga dajeeg Mario Mbaye lépp loo dund ci àdduna nga ko dundee ak moom. bu jàllee jàll na yàlla bu ne di nga am téeméeri jëkkër nit mënu ci dara danga koy am. kon man su ma sëyeeg yow ba muy metti su dee mënu ma woon génn wax àdduna wërngal képp li ma dal du ma bàyyi ba divorce jógee génn gis nga est-ce que xam nga ne tey Mario bu amoon tuuti conseil déglu waxi ndaxte yi billaahi bu génnee wax bu nekk mu dugal fa réponse am kon musiba am. xam nga damaa toog fii nii sama frère bi toog. ma ne ko ndaxte def na erreur mu ne ma lu tax ma def erreur ma ne ko tey bu nee na Mario Mbaye da koo dóor ba teg ko matraque mu ne ma waaw ma ne ko pourtant Mario am na benn réponse boo xam ne bu génnoon wax ko rek nit ñi dar gémmiñ mu ne ma Kumba yow lan ngay wax ne yow da ngay xalaat waxi dof rek ngay wax ma ne ko supposons tey ñu woo Mario Mbaye interview ko ne ko ndaxte nee na da nga koo dóor ba teg ko matraque mu ne waaw dëgg la maa ko dóor ba teg ko matraque ñu laaj ko lu tax mu ne dama ko bett góor ku koy weddi. kan mooy taxaw rek na loolu amul ñoom ñaar rek ko fekke woon. du dëgg
waaw ñu ne ko waxal ban góor nga ko bette ba wax indi preuve parce que ndaxte nee na dafa yor ay preuve ci téléphone am de bu caméra yi fayee mu joxe ko. loolu la wax baara nitu milieu moo nekk nitu créé te gis nga tey Mario bu waxee rek am na yenn wax yoo xam ne bu ko génn xam nga tey jii nii am na interview yoo xam ne xale yu góor ñi ngi génn di ko wax naan dañuy jàppale Mario Mbaye ay waxi dof mais man su doon man la daal man bu doon sama rakk la wax dëgg yàlla du ci sori dinaa génne samay clip nag wax li may wax ku ko déglu di nga xam lan moo tax lan moo waral lii mais du ma ci sori di wili pande sama bopp. waa léegi yow nañ bàyyi Mario man Mario beeg yépp léegi banaa ko léegi yow laa bëgg nga may ñu benn bu tuuti ci li nga dund maanaam yow dañ la doon poobaat di la jimboo di la rukk wala yow nuñ la def laa bëgg. abonné naa ci yow bu abonné ci man dinaa la woo wax la ko xam nga au moins moom mi nga xelam ba ma di expliquer. parce que ñun wax dëgg yàlla ñun bëgg la ñoo xam yow liñ la def loo xam ne parce que xale bu jigéen bi liñ fi wax lii yëpp nga ne yow dund nga li ko gën a pire. Baara danga may envoyé message ci suuf rek bés boo ko. non dégg yow xam nga ñun boo ñu joxee cas bi tamit ñun yàgg mënuñu koo traité parce que cas duñ traité cas bu borom taxawul dëggal boppam. yow tourné nga la page mais dañoo bëgg rek maanaam sa moroomu jigéen ñi nga xam ne parce que yow li nga wax ne dafay dëggal li xale yi di wax suba ba léegi ku ne yaa ngi naan kii rek moo am fitu wax nu mu tuddati ndaxte moo wax mais li làqu moo ëpp. kon yow xam nga loolu ngay dëggal léegi nag dañu ciy ñamal rek parce que am na ku fi génn sànq benn yaay faal bu génn sànq defe naa Dakar la ñu doon woowee nee na moom jëkkëram moo ko bàyyigul man décision jàpp ma fi mu toll nii ba ma koy fàtte yàgg na. yow soo ma gisoon bu njëkk su ma jéggee sa ndox sax doo ko naan. nee na jëkkëram dóor na ko defe naa moom bi muy daw di génn daal di canax la génnee bàyyi fa lépp léegi yow dañuy may benn rek boo xam ne nii. jël ma ci suuf rek. jël ma ci suuf rek incha allah. ayca kon nag yéen a ko déggandoo yaay faal bi bëggoon naa ñu yëngal ko tuuti mu wax ñu lan la dund mais nanguwul wax ñu la nga xam ne moom la fa dund ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may leneen lu gën ci moom ak képp ku koy dund rek yal na la yàlla may loo xam ne moo li gën ci yow te musal la ci góor bu mel ni Mario bu nekkee la ñuy waxal Mario dëgg la yal na la yàlla musal ci góor bu mel ni Mario marionnette. dóor de mën naa ñàkk moom di dóor di watat di yeew am na ku ma envoyé message Instagram ne ma sama jëkkër daf ma daan yeew ma ne ko yeew ban façon buum la lay yeewee mu ne ma dóor ma ba yeew ma ci tànk lal bi man defe naa ñooñu moom dañuy sos defe naa ana dóor nit ak yeew nit ak nopp yi nuñ koy yeewee moom waaw baax na léegi yéen ñi def demande ñu def demande man damaa mujj tiit parce que yàlla kaa bi fa muy mujj mën naa ñàkk neex de nañ dem rek kaa baa ngi gën di am ay mbagg rek di gën di am ay mbagg di sax ay dunq rek chaque jour ma dégg lu bees donc yéen ñi nga xam ne nii da ngeen a bëgg a wax li ngeen xam ne moom ngeen dund foog ngeen envoyé ma message via Instagram. bu laajee ñu teg seen cas ci internet bi ñu teg ko ci internet bi bu laajee ñu wax seen tur ñu wax ko bu laajul ñu wax seen tur ba tey ñu noppi mais xale jigéen ñi nga xam ne da nga ngeen a envoyé message via Instagram Bara Zero Stress yéen ñi nga xam ne nii nag yéen a ngi koy dund bu amul moor dina am blessé non man cas bi daf ma dépassé man waxu affaire ndaxte bii man daf ma mujj dépassé man ak lu may bëgg ay cas man bii moom daf ma romb parce que jigéen ñi mënuñoo fëlee fu ne. ku nekk naan li ma dund liñ ma def bu ma ko waxoon man mënumaa comprendre ok raga donc il est presque 4 heures du matin fii donc on vous donne rendez-vous alla prossima volta ragazzi ci vediamo prossima volta ciao a tutti xale bu jigéen bi nee na moo fi bëri waaw non yow bu la kenn sonal nee na moom du wax li mu dund foofu nañ ko jël ci suuf mu doog ñoo wax li mu dund mais li mu dund moo gën a pire li ndaxte dund
waaye xam naa li nga dund de war naa rëy ndaxte li mu dund yépp nga xam ne ñu bari jooy nañ ñi gaaw a jooy ñëpp jooy nañ fii aka ñoo saytaane nde xaw ma lu ñuy jooy koo waxal mu ne li ma jooy ñu ne lu ndete wax ñu ne ñoom ñoo dañ doon jooy ñu ne xale yi jigéen naan ay man baara li may jooy Sénégal ay Sénégal du baax sama wax du ci bañ sama man ok raga dañoo guddee xaw a commencé tey guddee live bi demee samedi la incha allah si becchiamo domani bu nekkee demee samedi la nga xam ne dopo domani et domenica su ko defee ñu mën a toog bu nekkee ne yàlla def nañuy teel a pare ñu ñëw ci live bi gën ko guddal baara seen ma message waaw d'accord dama envoyé message via Instagram incha allah bu nekkee am nga Instagram mais yow cas bi boo ñu ko joxee duñ ko mën a traité parce que ñun duñ traité cas boo xam ne borom dafa anonymat bu nekkoon da ngay mën a ñëw fii ok mais comme yow nee nga bëggoo ci wax tu as tourné la page donc dañ lay ñaanal rek nga am jëkkër bu am sutura jëkkër bu baax bu galant bu jantal bu galante boo xam ne du dóor du saaga mu toppatoo la loo wax ci Mario xanaa jël ko rek takkal la ko mu doon sa jëkkër ju mel ni Mario ko koo bëgg rek doxaan envoyé Mario message nga doxaan Mario takk la dóor la ba yeew la ñu indi sa kaa ci internet bi ñu am beneen kaa bu ñu waxtaanee Sénégal jëm kanam parce que ñun moom ñu ngi toog di xaar yow fexeel rek dem ci Mario takk la dóor la bëgg a dee mani ko daw ok donc raga on vous donne rendez-vous un abbraccio dell'Italia on vous donne rendez-vous domani o dopodomani ragazzi grazie mille a tutti vi ringrazio siete delle persone veramente impagabili siete delle persone veramente simpatici dolci meraviglioso no tutto di tutto raga io non vi posso non so come fai per ringraziarvi raga veramente sono molto emozionato raga grazie mille a tutti ciao a domani du ngeen wax sax ciao raga du ngeen bind ciao a la yéen a ñàkk kersa du ngeen bind ciao a domani ragazzi ciao a domani du ngeen bind ciao a domani yéen a xam